puno lañ tàmbalee taal Baye Fall wàcc sa terrain ba ñetti puno Ousmane Sonko ku la wax diggante Mbàkke ak Touba dina tàkkat bu ko gëmati diggante Mbàkke ak Touba Baye Fall sëñ Touba yee fi nekk Baye armée nationale sëñ Bamba baa ngi nii de liggéey bi rafet na diggante Touba Mbàkke kenn dootu fi taal mën a police yi bu yóbbee ngeen noppalu sëñ Touba am na armée police yi bu yóbbee ngeen noppalu sëñ Touba am na armée diggante Mbàkke ak Touba moom ko fi taal xam armée bi sëñ Bamba baa ngi nii Baye Fall yi yéen a man yéen a wóor armée nationale si am na xadi premier ministre de armée ki man ki wóor Baye Fall sëñ Bamba yaa ngi nii yéen police yi da ngeen a xaar Baye Fall liggéeyal leen ñetti puno lañ tàmbalee taal Touba Baye Fall wàcc ñetti puno armée nationale sëñ Bamba baa ngi armée nationale bi police yi da ngeen a xaar police yi ñetti puno lañ taal ñetti puno armée nationale wàcc armée nationale sëñ Bamba bi dëkk bi yéen la sëñ Bamba jox yéen a yor nguur gu dul jeex nguuru Baye Fall du raaf xanaa mouridisme raaf kon xam nga ne loolu du jeex armée bi sëñ Bamba bi yéen a ko yor police yi man ngeen a xaar armée bi sëñ Bamba baa ngi